imam yifi tew khalifa yifi tew yeb tek ko ci loxo imam Moussa Wade ci loxo imam Thierno Bora bu fekkenti ne tudd na ñoom ak ci loxo suñu manam Serigne moy Barassal di jotale imam yi ci dess yeb ñu ngi leen sant ak leen gëreem di sante mana mbolom yi di sante jigéen yi jigéen yi oussa ñu ngi lay ñaanal nga ñaanal jigéen yi bu baax baax parce que seen tabuwaay ci l'islam rafet na jigéen yi kontan nañ torop dama bëgg nga ñaanal leen ñuy fi nekke xam nañu seen tabuwaay ci l'islam seen tabuwaay ci diine lépp xew xew l'islam bu ñu am fi dañuy takk seen ndëkk ñu daal taxawal taxawal ba affaire bi jàll alhamdulillah jigéen yi yëpp ñu dugg insha allah di fay réussir mo sa day am doole ci l'islam jigéen am nañ ci taxawaay bu baax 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 xam naa oussay dara ci ñëw am nañ taxawaay bu baax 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 bokkal gi ne suñu yaay Khadija ak yonent muhammad sallallahu alayhi wasallam ak aïssa ak yonent muhammad sallallahu alayhi wasallam ak suñu mukatama ummu salma ci l'islam da nga xam ne jigéen yi am nañ taxawaay bu dëgër dëgër ci l'islam kon yàlla leen yàlla jàppale yàlla leen yàlla jàppale yàlla leen yàlla taxaw ya allah ya rahman kon ñu ngi maanaam sant oustaz bu baax di jox ko maanaam parole bi dafa mel ni dañuy ubbi rek dañuy ubbi rek naaj na waaye oustaz insha allah ñu ngi déglu ñu ngi déglu bàyyi daayira bi ñu ngi leen nuyu bàyyi daayira bi mooy Abdoulaye Ndaw mu ngi leen nuyu bu baax baax jigéen ku jar a fonk demoon na ci ñoom arabul jahiliya soo sa jabar amee doom rek bu ñëwee bu ñu waxee ne jigéen la rek xar-xaram bi dal di mel luy tàkk mu mer naan man de toroxtaan de ñeel na ma yàlla joxoon ma lu may doom ji jigéen doom jigéen dana toroxal ñaata doomi jigéen tey ñoo tabaxal seen baay ñaata doomi jigéen yóbbu seen baay màkk ñaata doomi jigéen ñoo tabaxal seen yaay kon damay wax ne góor baax na jigéen baax na waaye dafa mel ni ngeen baal ma góor ñi jigéen ñi ëpp jom ci jamono waaw demal ci école yi laajal jàngalekat yi yàlla doon leen laaj ne leen amita qasami ma yaxluqu bi banati wasfakum lil banina wa iza busira ahadakum bima daraba li rahmani masalan sall wajhu muswadan wa huwa qasimun waaw yéen damay laajte yàlla ma ne ma ngaa laajte yéen jigéen ñii yéen góor ñii ni ci pénce may coow ni ci tànt bay coow ku sa ku ñëwneel sa jabar mucc na am na doom bu jigéen nga dal a góoxi lex commencé ñàngal pourquoi pourquoi bégguloo ndax de mer te doomu jigéen ni ñooy bëggal ma de sama doomu jigéen moom bi bu màkk man waaw te yàlla na wàll ñëpp góor ñi yàlla na yàlla barkeel mbooloo ku ci am doomu yàlla na ko yàlla barkeel góor baax na jigéen baax na kon alquran jàllar bi wax ñu ne ñu képp ku ci def jëf ju baax moo xam góor la wala jigéen la yàlla dana ko fay lu ëppal lam doon jëf tàbbal ko aljana te peyam bi du ci wàññi lu indi naqiir naqiir mooy boo xare tàndarma lu ne ca tere boobu yàlla du ci wàññi dara kon dégg égalité ci jaamu yàlla la ne góor ak jigéen ñoo bokk ni ñu war a jaamoo yàlla muy weeru koor muy julli muy géere asaka lu mënta doon rek xala adi sa aleykum rahmatullahi taala wa barakatuhu maa ngi nuyu maa ngi tudd Sire Sambu maa ngi dëkk Castor suñu daayira Castor tey ñu ñoo aaye tey conférence ndax tey kontaan nañu torop ñëpp tey oustaz yi ñëw tey yëpp ñoo kontaan tey dañu bëgg tey ba lu nekk wax nañu ko tey si suñu conférence bi ziyansor ñu ne ñu ñëw première ziyansor moom ñu bëri gën nañ fa xam-xam ndax li ñu wax ci yar xale yi ku bugg a dégg bugg a yar dégg na ko tey tem bi tem bu neex la ndax tey xale yi tey ci li mu ko waxee xale bi depuis bu mu nekkee xale lañ ko war a yar bu yeewoo si suba xale bu demee ba am juróom-ñaari at ñu ne ci lañ koy commencé jàng julli julli boobu bu yeewoo ci suba mu nuyoo kër gi yëpp dama nuyu sa tonton sa papa te dañu ne nañu bàyyi wax xale yi ñiy lakk français bonjour yooyu ñuy wax boo waxee salaamaaleykum mooy yaa ngi koy ñaanal
aljana bobu ñu koy ñaanal tamit yow boko delo tamit ñaanal nga koku tamit aljana motax ñi ne ñi bayyi wax bonjour rek ñi genn ñi défar suñu dekk suñu kassor parce que ñepp ñu ngi ci affaire kassor daaira bi tay ñepp lañu contenté ñu ne kassor yépp ñu ñëw première tay donc tay ñu ngi ñaan yalla ñi gennul ñi genn ñi genn ñi défar suñu kassor comme quartier li ñi défar sen quartier dal mo ma ngi ñaan ñepp ñi am jamm jamm wër gi yaram ñi am tam ta xaliss bu ñi défaré comme liñ ko wéxalé té ak verte bi wa contenté rek mo fi nekkaté wa wa kay merci beaucoup.